BM Production vous présente. Iya, tapi juga mani. Oma dongko judu alem dalala yare. Mariama iya la bege. Berapa nomor nala? Sambalinggernya korodo. Aywa. Judu burai dayak pa. Pulang saya boro. Isa. Korodo. Aywa. Judu burai dayak pa. Pulang saya boro. Daal léegi xam nga ni def kon naa wax li nga def ndax kuy dooloo mën kuy saaga ñeent yooyu nga wax ñeent yooyu laa jël suwaawal ma ci kaat yi bii moom maa ko suwaawal sama bii man ma tànn maa ko suwaawal waaye saa yi man lay xëy nekk góor di toog ci kër gi may dem nekk dama nekkoon samay business rek. yan business nga war a nekk. nekk yan sama business nga nekk yow. booy nekk ci yëngatu rek. booy yow saa yi man wax ma loolu. waaye yow booy yow fi nga demoon. dégg nga li yow man nga yow booy yow sa grand frère yow ni leen la éduqué suñ papa ni la ñuy éduqué. ay terme la quoi grand ma. booy am bay ma nga ne ma ay terme la wala ay lii la ba leen mooy loolu. ay jégalu am ay doo terme la nekk nit ngay wax ay business ay li ay booy man sa grand frère laa jox ma cër bu ma yellool. Waaw. waaye yow moom dañuy nan Dakar bii nag Xoolal yow moom lii wax naa ko Moussa nee naa ko. comme que da baax. moom gis na ni may solo. waaw daaw bëri na lii la am. Alaaji Ndiass joxoon naa ko sama tisi ba léegi benn toni mu sàcc ko. Assane ma jox ko sama tisi mu sàcc ko. Ibrahima daa mi ne ba baaxul. yow nag jógee États-Unis yii jox ma ci. arrivage bu bees. waaw dëgg fi mu toll nii nag ci si jigéen ñi laa nekk mais suba incha allah damay commencé génne. robu taay man sax baax. ah déedéet kay non taay maama pour jigéen la moom. taay maama bu la yow daal maa lay jël si arrivage yu bees yoo xam ne bees. soo ko waxee ni ko def tak da koy def. Sénégal boo ko solee. boo waxul loola sëñ Babacar Sy dootoo ko gisati. day ñëw. fii la ñëw keroog fii nii ñu indil ko fi artourement boo xamante ba ci nit koo xamante da ko waroon yóbbu police man maa ngi nii dëgg la xëyuma gontuma liggéeyuma mais du ma leb kenn lan lay du nekk di dugg ci ay leb xaalis gu kii bu ñu amul ñu toog bu ñu amee ñu def dugg foofu ba nit indi ko fi kii man bu ñu fa jàppoon police man léegi lii damay laay toogee di laaj nga awa tey su demee lébi kan moo ko lan moo ko waral yow yaa ko waral bëggul nga xii bëggul nga mar bëggul dara lu la metti am bëggeel bu mu la bëgg booy am na 11 jours waxoon naa la fii balaa may dem Tamba dama laa waxoon ni soxna heure bi dafa teel. déedéet kay. vas-y. ah yow tamit sama waa ji. waaye na fexeel nag nga changé li. waaye du ko laal waaye ba ma toog jooy nag. jooy moom mën naa ñàkk. Aïcha. macha allah. jërëjëf. jërëjëf. guddal fan Mariama. guddal fan. Allah. guddal fan. Moussa naan Moussa nokk.
après. Salaam. Issa. naa def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. sant yàlla. yaa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. wala sa waa ji moom. dafa génn. man génn naa fi du ndekki naa ba pare gisuma fi kenn si yéen. génn na ci suba. baa si jàmm bu baax rek. sant yàlla. yow nga si jàmm. alhamdulilah. dégg nga. non lii kii ko mën a. man de kenn du ma téye sax. daa mel ni yaa ngi si ngeen dina xam. bu dara sax. soo naa wax. ngir xaw ma. lu xew. ah. Issa. yow de mënuma laa nëbb. dëgg la. ndaxte nee nañu kilifa du tuuti. te kër gi yow yaay suñu kilifa. dëgg la. kon mën naa nëbb ñëpp ba mu des yow. waaye dafa fekk ne jamono ji toogaayu jaaxle laa tooge. jaaxle si la. ndaxte umpulewu la tey li may dej ci kër gi metti na lool ma ciy profité aussi di la remercier bu baax. sana loo jar ko. ndaxte amaana bu dul woon ak acte bi nga def jox ma xaalis ma fay bor yi ma amee kon heure bii waxatuñ ko maa ngi gendarmerie di yéeg wàcc kon maa ngi la ciy sant di la gërëm. boy si gis nga téléphone bi gars ñu teg ataaya bi seere ko boy yow comme ni ma la ko waxee man boy man sama lépp ci téléphone bi la de yow ma loolu boy yow mënoo bàyyi bu ñu demee soirée gars nga nekk sa jikko bii nga am boy yow. ban jikko. ah mu ngi ne fu ma teg sama bët rek nga teg fa sa bët. benn yow dinaa tàgg loolu waay déglu fii. Siras yàlla bu dëgg maa ci ay. yow dinaa tàgg sa kaw parce que yow da ngaa ñàkk fayda yow comme que amul jabar gaañ yow xooli jabar jële yàlla dénk Ibadou gaañ tout court. waaye Issa dëgg la ko bor bi jàll na mais la woon mënut a continuer ndaxte kat sarak gis naa ne bëggula góorgóorlu bëggula changer te man dama sonn mënuma dëkk ci di lépp suba ak ngoon guddi ak bëccëg erreur bi fi am nag am na fi yàlla def na ci sutura ba yow jàpp nga ci. nii rek yow man booy yow man bu dee ma doon tey man ñaanu ma yàlla yow xam ni nga ma gisee booy xam nga man ñaanu yàlla am genre jabar yi booy. nañ suul wàllu soirée bàyyi nañ lijjanti li gaañ dag nga dugg ci biir rek suukar tamit. ah booy yow bàyyi ma leen yow doo dugg sa jabar may la 200 gaañ ñu teg ataaya gaañ ku ko yow moo jox. booy yow. doguma yàlla bu la day dog. gis nga lépp lu ma def si kër gi. ak lépp lu ma la defal lu ma war rek laa def. dëgg la ndox sama soxna ci kër gi ba mu ñibbisee ba tey manqué wu ma dara yaa ngi may toppatoo di fóot sama yére di ma jàppale lépp lu war si kër gi yaa ngi koy def di yow fajar nag di julli kon xam nga lépp yaa ngi koy def su ma fayee say bor dama ko war a def te kii tamit sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay dëgg la lu ma def si kër gi rek damaa war kon loolu jar ta wax yaa ngi dégg. deuxième bi maa ngi dégg nga ne dangaa sonn si kër gi. dëgg la Issa. Soxna Ba gis nga jigéen xam la lañ ko sant. sant ñu ko sëy lañ ko sant sëy. nga wax dëgg la. dëgg kon tey soo ñëwee si kër gi nga ñëw fii génn nga dangaa bëgg a ñaan baat pour nga ñibbi sa kër ba loo fay def xanaa sonn si kër. Issa dama sonn. waaye fii nag man lenn laa lay wax dangaa baax nga torop yaru nga yaatu nga. waa koñ bi lu lay ngawte loolu yëpp jeex na tey li ma lay sant xam la toogal ci kër gi nga sëy te dinaa waxtaana sa ci kër bu baax. waaw mais yow kii du sa boy yow. lam soo la ko. lam. boy bi ci yéen a mujjee wala ay silence. boy bi dafa dëgër bopp. grand lam. yow booy lan sa problème yow. booy bu ma fa andi te nga ma yàq ay temps de maa yàqam da ngeen a soob trop yéen booy. Siras. boy c'est boy xam nga yow wax naa la ko fii. wax naa la ko boy bi ngay gis nii boy bi coobu. Siras. mais c'est boy. non grand lam. jaar naa leen. boy daal di wax grand man magu ma. mais dalal bi. mais naka dina ka am wala doom yaay. waaw di naan yéen a nekk la borom a ji fanaan. da nga koy doog a gëm. mais grand lam yaa ngi fàttali ko jamono ji nga naan ma booy laay wutal siras nga dem siras ay daal yaa ngi koy fàttali est-ce que. maa ngi koy fàttali bu baax. kon fi nga mujj yow an sa iti jaa bi nga wax dama la jàngatoo. Saay loolu débat bi de gis na yow grand lam la yow. Saay waxuma loolu xool ma man nii la gis na man comme li ma leen di wax chaque jour rek fii daa toog ci sama ba may jaay ci marché bi di jaay soleil lan laa la waxoon naa la Saay man maay taw kër waruma toog
gis nga yéen nag jàppee leen ko nii ngeen teg seen ataaya bii ku romb fii ngeen am lu ngeen wax ci moom xëyoo leen goroo leen yatoo leen gis nga fii nii réew mi nañ ëllëg xale ya ko yor mais buñ koy wax yéen ñaa ñu taxaw. booy yow xam nga lan la yow booy yow man li ma tax bëgg moon nga woo sax booy fii xale yooyu amu fi booy ñun dañuy am xaar dañuy tekki ñun yaakaaruñu ko sax ay siraas ak yi gayen dañuy tukki de ñun tooguñu fii Sénégal li mooy tukki nga toog teg ataaya li mooy tukki li mooy tekki bu dee tekki nii la de tekki ni yomb waaye en tout cas daal karaan maye ba léegi ma nga may waaye ñoo war a jóg dem uti am ko en tout cas ay góor ngeen yor nga jabar Issa li nga wax dëgg la te amaana yow laa xamul rek nan laa lay def waaye jamono ji dama doyal sëkk ci sëy bi dama doyal sëkk. yow tey soo jékkitee buub say bagage dem xam waa koñ bi xam lan lay def dañuy wax xanaa yow bëggoo woon sëy wala bëggoo woon sa waay mu metti rek nga daw kon su neexee est-ce que di nga dellu si kër gi. li nga wax dëgg la. doo dellu si kër gi kon du mettee rek bul daw te man maa ngi si kër gi lépp loo manqué loo bëgg laaj ma dinaa la ko jox te keroog waxtaan ak moom bu baax te kii dina xëy dem liggéey li nga bëgg tamit dina la ko defal te dina la dékkoo dina la dimbali dina la defal lépp loo bëgg te yow sax indi naa la benn sari ci defa naa la surprise bu garaaw te dinaa la ko soo paree nga dugg si waañ bi togg ba pare si boolu añ bi laa la koy tegal incha allah dégg naa la. ay wax yi tas moom ngir yàlla bu ko fi wax te yow sama soxna nga te soo fi génnee kër yi kan moo fiy togg du man. waa baax na. kon jeex na nekkal ci kër gi ngir yàlla. yow moom ma lay def ndaxte ba dëgg fa yàlla. te man aw ma soxna yaay situation bu nekk. jeex na donc mënuma la bañal lii dinaa toogaat rek. xëy na lépp dina baax incha allah. lépp incha allah teg ko si loxo yi suñu borom te dina baax. kii dina liggéey si nii wala si naat te su ñibbisee. dinaa waxtaan ak moom. soleil xalaat papa jërëjëf yàlla na la yàlla fay. yéen nii ngeen bëggee jàpp seen àdduna du noonu ay xale ngeen seen bi da ngeen yaakaar li ngeen wax yëpp neen toq sama nopp bii man fii dama fii féexloo mënoon naa wéeri de wax ak yéen waaye am naa droit sëpp fii wax ak yéen xale day jug dem daani ji dooleem moo gën koo taseel sa waay alma ñaar fukk ma jënd café sa waay may ma woote sa waay partagé ma ay xale ngeen te yow yàlla may na la soxna su baax bu ñëpp bëgg mu metti mu lay muñal mu neex mu lay muñal adduna du nii fu leen keru suba gi fekk keru ngoon gi fekk leen fa xale tuddul xale mooy dooni lu ne ëllëg ñi yor réew mi ñëpp ay xale lan woon gëm seen bopp moo tax tey ñu yor réew mi waaye yéen lan la ataaya xale bi yow góor waaw sànni leen ma loxo ciipatu leen ma li ma leen di wax nag bisa ngi ci bisi xale boo ko wax mu yaakaar ne bisu tabaski la waaye bis boobu dina matt baaraamam wiccax ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sedd la yow nag fi nga téye baax na lool naw naa la góorgóorlu te nag na njëkk tey na mujj tey bis bu ma leen fekkatee fii dina métti ci bien fait père amoo leen amul problème Sénégal ñëw suñu néew yi baax a baax kii boo ko xam dafa deewoon bu yàgg man genre paa yi man moo la booy newoon naa la bi ñuy toog fi newoon naa la dama bëgg di ñëw sa koñ parce que nu mu demee ngay dem booy paa yi ñoo tax booy ngay dem ga nu mu demee nii dama duggoon sa biir gaale lii yëpp la paa bii di mel ne Orevera kii ni sëpp suñu kanam nii xoolal imagine toi bu ñu yóotoon fii ñu dof kii yow moo tax sa rasay du gaaw a màgg parce que ay ku nekk ngay yaa ngi nii rek yow tamit yaa ngi nii rek man maa ko def sax soo faa booy yow man ba léegi nii mooy loolu xam man aw ma soxna su génnee na laay def. waaw léegi sax loolu bëggoon naa ñëw Issa la am takk jabar ndax ma am ku ma aw ci kër gi. loolu yàggatul. célibataire ba kay. waaw baax na yaa may xasaale nag de. ah maa ngi sànni grain de sel kay. bu ma si xas de. waaw baax na. maa yëgg ci biir. waaw d'accord baax na waa si kanam. ci Issa man de xaw ma nan laa koy def rek ndaxte wax dëgg fa yàlla lebal na ma teraanga boo xam ne ma toog sëy rek laa ko mën a fayee waaye nag yàlla baax na xëy na bis dina ñëw lépp dina changer.